papa la. kii yegg kii gis maa la waxoon changer liggéey bul changer liggéey ndax lii nga def bu liggéey lii rek kamatum liggéey kasa mbaa ci njëre yamal ko dama yàq waxal li ngay wax ok papa laaj ñu gis ne waa PDS dañoo porté plainte kii di waa journal Direct News pour yaa kay di nga nooy pour diffamation léegi yow en tant que citoyen la yow loolu looñ si mën na li wax soxna si yow yërëm naa la bu la yàlla dimbiliwul de di nga dee si loxoy nit sa question laa bëgg a xam da nga bëgg ma teg ko si temps wala ma simple lal noo ñëwee baanaam nu ma ñëwee nga jël teel ma temps kii kii rek ay kii bu lay pax ku la pax loo teel ma kii rek yow kii pax waa PDS kii ñoo porte plainte kii nan waa journal tegu si temps ma kat si temps waa journal Dakar kii waa journal Direct News kii ñoo leen porte plainte kii te ñoom ñoo tooñ kii waaw nañ dem wuyu wóor ma ñoo tooñ de kon loo yor sa ngaddam micro bi topp dëkk bi naan loo si xam bu la wóorul doo daal yow waaw laajuma la no. paa bi dafa ñàpp kesolom coupé kaay nii yow ba labee laa la wax kaay nii baleen sori baleen yam leen fi ma leen yam loo dinaa waa si gën a dëgër bopp gën a man waaw wàcc bàyyi ndiggal jàmbur lii aw ke raw la te man xaaral deuxième mi-temps gaaw leen ñii danoo di ay client yaa ngi nii rang ba léegi mënu leen fe way yow la bëggee papa laajcu di nga dee de ndeysaan xoolal dem naa sopp place ñu ne ma léegi jóge na ma fa yow topp nga ma Dakar ba ma bàyyi la Dakar daw ñëw fii si Saint-Louis o fekkaat ma Saint-Louis waaw dimbali ma ngir yàlla billahi boo fi taxee di wax di mappi kenn na lappi man la dul tëj waaw yow mais ñaari problème yow nga ko dee ñii di lapp mu tëj ma man na du tëj ma parce que fi waaw biir ma la ma ngir yàlla ma laa demaa Dakar demal Dakar damay seeri waaw mais waaw wër yàlla damay jooy dama lay toroxal jooy sa xaram nga ne ma ubbi bu dee bi yow nga dee bi ma ne police damay du ma ko man ngir yàlla dama ñibbi demal Dakar demal Dakar waaye léegi demal Dakar te bokkul ma la yàlla nga lap yàlla nga daaru foofu lap doo ma dàqal yéen ñi dee leen foofu baax No. yow de yow moom teeral nga moom lii moo la dese woon fekk ma ba si moom duus moo la dese woon yow nit nga ñeme nga ma yow yow ak nit da la gën a ñeme xet aw mi toog fii di ma xaar sax ba tey ak nit gënu laa ñeme xet nga la waa papa papa laaju
waa tey nag dama ñëw pour beneen anam mooy yaa ngi gis fan yi ay ba jo bo jo bo jo bo jo bo jo bo duru wa ko jo bo jo bo jo noppi naa sama compte TikTok bi dañ ko piraté waaw bu dee noppi naa waa léegi dama bëgg nga wax ak gaañ pour ñoom yéen si mën a jàpp ngeen ñëw ngeen donc bàyyi ma nag ma waxal la nag bàyyi ma waxal kon nga bàyyi ma duggaat si douche bi yéen tamit kenn raw leen doo leen yërëm yéen kii boo leen ka mën la doole loo leen kaa wàññile di jël yëfam di sàcc yëfi jàmbur yéen nay say xunta loo leen di pirate yëfi jàmbur kii yërëmu leen ko bu doon ko bàyyi li mu am kii liggéey ba toll fii ngeen nga bëgg kaa xañ wërsëgam yéen nay ñaaw na de xoolaat leen ni ngeen di def waaye ngeen defaraat jikko yi wax leen ñu abonné wu si compte bi ni mooy am nga bu bees waaw mooy la bëggee officiel kon nag ñoo ko déggandoo abonné leen foofu waaye yow tamit bu ëllëgee ban la piraté bu ma fekk si douche bi dina piraté non dama xam ne ni yow pirate leen la kay nen la piraté rek boo ma piraté si douche yow est-ce que yéenduwoo ma waaye yéenduwoo ma mais yow yaa mën a wax ak ñoom moo tax mais wax ngir yàlla kaale nga abonné leen ko rek ngir yàlla muuma la compte muuma la loolu ba kay kii sax du la jariñ compte muuma kay dimbali leen ko rek ngeen jàpp si dégg nga bu jooy dégg nga man maa bi jooy ma de moom yow yaa foog damay jooy jëmm yii damay jàpp nii kay demal même ma jàpp non ni la awoon bu bàyyi nii yow bii rey daw ay waay wonte yéen moom doo leen ruus kii boo leen ko saraxul doo leen ko baax yàlla waana man de xaamu duggat balaa ñu waa piraat